ñun dañoo dépassé ay wax yu sew yooyu actuellement il n'est même pas encore midi problème yi am Guy Marius ak zone sanitaire xam nga ay kii yu bees lañ ñaxat yi ay centres yu bees lañ man mi wax fii nii man sama responsable oo nañ ma ne dañoo ils ont 50 personnes yoo xam ne andi nañ leen mais seen tur yi nekkuñu ci liste bi xanaa kon stratégie dama koy def contre man xam nga moo tax nañ bàyyi wax jooju xam nga yooyu dafa am wax yoo xam ne su jógee sax day andi ay problème comme yu ma dégg ci Ziguinchor yooyu c'est pas bon pour un pays nañu dem ça veut dire ku liggéey soxla woo ngay dem di wax ju bon soo ko taalee dëkk bi encore qu'est-ce qu'il faut faire et puis dañuy respecter suñu institution yi suñu wax suñu institution yi mel ni kuy wax ak benn Saliou Samb bi nekk ci néeg këram du noonu ku tuutil sa institution sa bopp ngay tuutil sa réew doo ko tuutil du dëgg yow bul fàtte te suba tam mun nga fa nekki donc bàyyi nañuy xalaat suba du dëgg et puis tamit jàmm nekkul ci ay contrat nekkul ci ay këyit xam nga jàmm ci lan la ci nit ñi la nekk ñun ñooy jàmm ji ci comportement la ci xol la ci wax la ci taxawaay la donc nañ bàyyi wax yoo xam day yàq dëkk bi soxlawuñ ko on dëkk bi liggéey bi la laaj nit ñi ñoo sonn dañ taxaw ci soxla askan wi xale yi seen xëy yi jigéen ñi dañoo sonn suñu tëli yi amul tëli yi man mi dugg ci département bi maa xam problème ñu am ñun ñu ngi jéem a xeex pour abri provisoire yi jeex centre de santé yi nit ñi di mën a faju loolu mooy wax ji parlons de ça et nañ bàyyi loo xam ne daf ñuy féewale pour des raisons personnelles man daal loolu mooy samay dernier mot